auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina muhammadin ibni abdillah. ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñëw ak yéen ci seen bi di coranique les grands secrets ñi indiloon leen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dunu doomu aadama yëpp te yowénal ay mbiram ci zaahir ak ci baatin. tey ji nag dañ leen indiloon secret nopp. secret bi nag duñ leen ko nëbbu, liy njëriñam mooy boolente ñaari nit. liy njëriñam mooy def góor wala jigéen nga tàggat sa morom, moo xam sa borom kër moo xam sa soxna, nga tàggat ko ci sa bopp ba loo wax waaw mun a waaw, loo wax déedéet mun a déedéet. secret buy nag liy njëriñ li tax ñu indi ko, comme niñ ko yàggee wax ci bépp secret nopp boo xam ne yàgg nañ koo dugal, doomu aadama yi fi mu ne jafe-jafe sëy yi bari na, uute kàddu ci sëy bari na, tàggoo yi bari na. ñi nga xam ne itam dañuy seen diggante ak seen borom kër dafay yàqu te du xam lu koy yàq bari na. jamono bi fi mu nekk nii toll na ci liy yàq sëy yi, doomu aadama bi léegoo léeg liy yàq sa sëy yow ak sa soxna doo ko xam, liy yàq sa sëy yow ak sa borom kër doo ko xam. ndax léegoo léeg nga nekk ak sa borom kër wala nga nekk ak sa soxna, waxtu wu nekk wax yi nga koy wax nga jur ci jàmm, bëgg ci jàmm, waaye dafay jur wax ci seen diggante. wa ilaa nga gis ñaar ñoo xam ne way dencante lañ, waaye waxtu wu nekk dañuy faral di am uuteeg kàddu ci seeni mbir. uuteeg kàddu boo ko déggee mooy dañuy faral di coow yu bari. wa ilaa nga nekk ak sa borom kër wala nga nekk ak sa soxna, waaye heure boo ko gisee rek dafa mel ni sa xol dafay naqadi ci moom. loolu dafay faral di am. wa ilaa nga takk soxna wala sa borom kër jër la, du mat weer wala du mat ñaari weer ngeen commencé sàppante. loolu ñaare ñu bari dañuy defe ne lu maanaam lu yoon la, fekk du yoon. léegoo léeg mën naa nekk def-def, te li ci ëpp moom lay doon def-def googu. ci li muy feeñu mooy ci ñaari weer yu njëkk yi. ci li muy feeñu mooy lan? yow mi nga xam ne góor nga jékki takk koo xam ne laata nga koy takk am na ñoo nekkaloon, ñenn ci ñi nga nekkaloon mën nañoo jug ngir sa diggante ak sa soxna boobu yàqu. bu fekkee jigéen nga itam nga am ñoo nekkoonoon, comme ngeen baal ma ci kàddu gi, di leen mbaraan, di la jël seen alal. yàlla bu mu ci am koo xam ne xaddinaam yëpp daf koo jël basé woon ko ci yow, nga dem ba takk soxna jot nga dem si keneen mu takk la. loolu itam waxuma la sax moom mu yëkkati def, waaye xaq googu mën naa naqadil diggante. loolu nag li ciy njariñ nekkut dem di leen jéggalu, déedéet. li ciy njariñ mooy ñaan yàlla, mooy ñaan lu yàlla, mooy sàkku ñaan, sàkku sarax. bari na itam sëy yoo xam ne léegoo léeg da ngay gis koo xam ne dafay sëy borom këram lu ëpp fanweeri at, lu ëpp juróom fukki at, bañ dem ba nekk ay muskallaf. yàlla dimbale ko góor ki bam ciy tollu, ba muy jël soxnaam ci nga xam ne dem na ba màggat ak moom, amul taqul manul. mu dem ba jamono soppeeku, nit ñi wër ko, bu ko defee mbokk gi wuy si ko. te loolu ñaare yomb na lool. képp koo gis mu takk soxnaam, takk ko ci mbokk mu nekk aawam rek, néew na ca ba muy ñàkk ñu may ko. koo gis mu takk aawam mu nekk soxnaam rek ci fomeem, ba muy takk aawam mën na dara. mën naa am nag mu dem ba ci biir mu yàqule, waaye ba muy takk mën na dara. waaye nag li am ci jamono jii fi mu ne, da ngay gis koo xam ne ba muy takk soxna amul dara, mu dem takk koo xam ne bokkut ak moom dara, yàlla boole seen wërsëg. te loolu dafa bari fi mu ne, jamono jii fi mu ne loolu daf cee bari, te nit ñi oo di ñu ko wax bari na lool. nekk ak sa borom kër ca ba manut, waaye bu commencé man, bañ commencé njëriñ li commencé feeñ rek, da ngay gis mbokk gi commencé ko utal kenn ci famille bi. kooku boo déggoon ne dafay ñëw fas yéene sëy te yàlla tax, loolu du yàqut diggante dara. waaye kooku dafay ñëwut
ngir sëy ngir yàlla waaye dafay ñëw ngir jéem a nangu place boo xam ne yow moom fa fekk def nga ay ati at ngir am ko fa. bu ko defee mbokk gi dañuy ànd ak moom loolu mooy jur sa yow mi nga xam ne yàgg nga fa sa uuteeg kàddu yow ak sa borom kër ngeen di coow rek ba léegoo-léeg da nga gis koo xam ne dana sëy ak borom këram 20 fukki at borom këram may ko baatam mu dem, wala sëy ak sa borom kër 1 fanweeri at mu may la sa baat nga dem, yoru ay njaboot yow mi nga xam ne bàyyi nañ la nga dem sax da ngay gis ne da ngaa am nga ay doom yu góor yu mat a jël soxna wala doom yu jigéen yu sëy wala yu mat a sëy. xale bi dafay ñëw rek taxaw ci sa digg bopp bi loo wax mu ne déedéet, lu góor gi wax lu mu wax loolu lay góor gi di wax. bu ko defee nga bu fekkee ne àndoog sa sago da ngay jafe ne defante moo koy faj, fekk defante du ko faj, ñaan yàlla ak sarax rek moo koy faj ak moytu. ndax léegoo-léeg dana am mbir yoo xam ne doomu aadama bi dana am fooy toll da ngay moytu. gàllaaj gi gën a baax ci doomu aadama mucc mooy moytu, ngeen xamee ko noonu. secret bii ñu leen indil nag secret la boo xam ne incha allahu yooyu ñu leen wax yépp képp ku ci bëgg a mucc def loo xam ne yow ak sa borom kër yow ak sa soxna da ngeen di mel ne xar ak boromam. loo wax waaw doo wax waaw, loo wax déedéet, loo wax waaw mu wax waaw, loo wax déedéet mu wax déedéet. ndax léegoo-léeg dangay gis koo xam ne mook borom këram lu mu borom këram na waaw mu ne déedéet, lu mu bëgg borom këram bëgg ko sax mu far ko bañ. dafay defee ne moom dafa bon fekk bonut, yàq moo nekk ci moom. yàq googu nag li koy indi mooy sàkku sarax ak ñaan yàlla ak jug ci sa diggante, ñàkk seen diggante yi, ñàkk seen sëy yi. amul kenn koo xam ne am nga téléphone te defoo ci code. kon ku am sëy te sëy gën a foor loolu war ngaa jug ñaan ci yàlla ngir yàlla di musal la ci coow, musal la ci tas. secret bii ñu leen indil nag pour nga def ko jafewul. comme ni ngeen ko gisee da ngay bind kon bismillahi rahmaani rahim. comme ni nga ko gisee di nga bind baat bi maakisiina fiihi abadan, maakisiina fiihi abadan. comme ni ngeen ko gisee da ngay ubbi miim gi ngay ubbi nga def sa tur ci kaw, def sa turu borom kër ci suuf. maakisiina fiihi abadan bi da nga koy bind at yi nga xam ne moom nga am yow miy def noob bi. bu fekkee ne sa borom kër ngay noob nga nekk jigéen nga am 25 ans da nga koy bind 25 fois. bu fekkee sa soxna ngay noob nga am 30 ans da nga koy bind 30 fois. miim bu nekk da ngay bind sa tur ci kaw, bind sa turu borom kër wala sa turu soxna ci suuf. boo noppee incha allahu da nga koy def cangat, nga ut parfum boo xam ne amul alcool. parfum boo xam ne amul alcool ngay ut. laata nga koy def nga ciy def parfum boobu da ngay ut guttu Evian nga wàññi si li des ci ngay def parfum boobu amul alcool ak karaw goo xam ne ci yow la bokk ak karaw goo xam ne ci sa soxna la bokk wala sa borom kër, nga boole ko nga sangoo ko juróom-ñaari fan yi am ci semaine yi yàlla ci semaine bi nga xam ne bis la yoo xam ne yàlla moo ko bind muy nekk ay bis suñu borom incha allahu rabbi juróom-ñaari fan yooyu bu fekkee ne beneen bis génnut bu soobee yàlla juróom-ñaari fan yooyu feeg ñi ngi ci sa digganteeg sa borom kër loo wax waaw mu ne waaw, loo wax déedéet mu ne déedéet. li nga xam ne moom nga wàññi ci biteel bi da ngay ut ripaas loo xam ne lu tuuti lay doon, nga boole ko 2 xar bu jigéen ak bu góor. bala nga koo jox xar yi nag da ngay sangu juróom-ñaari fan yooyu ñu leen wax ba noppi. incha allahu képp ku ko def sa digganteeg sa borom kër, sa digganteeg sa soxna, sa digganteeg nit koo nekkat am ci moom mébét yu baax. ngeen déglu ko, nit koo nekkat am ci moom mébét yu baax, moo xam nga nekk ak góor bëgg koo takk, nga bëgg mu takk la, wala nga nekk ak jigéen bëgg koo takk. boo ko defee sa digganteeg ki nga ko def dana mel ne xar ak boromam. loo wax waaw dana wax waaw, loo wax déedéet dana wax déedéet. képp koo xam ne nag jëfandikoo nga ko su leneen ñi ngi ñaan yàlla bu ci barke nekk. ndax képp koo xam ne da ngay jëfandikoo secret ngir def góor loo xam ne dafay def li mu am indil la te bëggoo ko, wala ngir def jigéen loo xam ne loo ko wax mu def ko te bëggoo ko, loolu ñaawteef la te ñi ngi koy ñaawlu. képp ku ko def na nga xam ne amoo ci ndigal. ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla may ñu dégg, may ñu topp. di wax ne képp koo xam ne bëgg nga ñoo jot mën nga ñoo oo ci plus 221 77 286 38 79. ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.